به فارقني الإملاق. ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. Assalamualaikum warahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp nuyu mbokk fédération bi yëpp ñi teew ak ñi teewul di nuyu képp koo xam ne mi ngi may seetaan. lii ñu dagale fi congrès la ñëpp xam nañ ko. Congrès nag mooy maanaam juróomi at yi nga xam ne moom moo jàll li nga xam ne liggéey nañ ko ñu évaluer ko tëral beneen programme moo xam ne moom mooy liggéey boo xamante ne moo jëm ci juróomi at yi nga xam ne ci la ñu jëm. fii nag moment la boo xamante ne ñëpp dañuy dajaloo section yëpp ñoo fi recruté wu ñu gisante saafonte liggéey comme ni nga xam ne noonu lañ defee week-end bale passé li xew. commission yi liggéey nañu toute la journée du samedi tënk li nga xamante ne moom lañ def effectivement ci 5 ans yi fii jàll xool projection yi ci 5 ans yi nga xam ne moom moo jëm ñëpp xam nañ ne nag moment bu important la parce que li nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci juróomi at yi ñu jëm fii lañ koy déterminer am plan d'action boo xam ne moom la ñuy topp pendant les 5 prochaines années. ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. يا فاضلا فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق.